أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu ngi nuyu mboolem Sénégal di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Bassirou di ko ñaanal mu yàgg fi lool ci wér ak Serigne Moustapha mi nga xam ne moo fi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara di nuyu suñu kilifa Cheikh Abdou Karim mi nga xam ne moo fi Cheikh Abdoul Aziz di ko jaajëfal tey ci daje bi nga xam ne amoon nañ ko ci ndigalam ci Guy Mbind ngir jeexeetalu bés bi nga xam ne doon nañ ko amal ci Ndakaaru muy journée culturelle Cheikh Abdoul Aziz Bara ca mu njëkk ci moom mujj ci ndax bam ñu joxee ndigal li ngir ñu taxawal bis bi dafa ànd ak ñoon gunge ñu ci liggéey bi moo njëkk a yaxanal addiyaam jëmale ko ci bis bi ngir ñu mën a sottal bis bi ci nu mu gën a rafete bi ñuy daje bu njëkk ñëw na teewe ndaje mi ñaanal ñu ñaax ñu ngir ñu mën a am wàccuwaay ak ndam lu yaatu ci bis bi ca noonu la demee ñu ànd ci nag ak mbooleem kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara yi ci góor ak ci jigéen ñu taxawal seen waajur woowu Cheikh Abdoul Aziz mi nga xam ne day kenn ci ñoom te ñu yàgg koo wone dale ko ci seen waajur ya ba tey ci ñoom ñi nga xam ne ñoom la fi seen waajur yi bàyyi ñuy feddale kóllëre googu ñu wane ko bu baax a baax ci bisu Cheikh Abdoul Aziz bi biñ doon defal Cheikh Abdoul Aziz ci Ndakaaru muy première édition journée culturelle biñ doon defal Cheikh Abdoul Aziz Bara muy journée bu am solo ñu am nag ay wëllëre ak ñoo xam ne ñoom la Cheikh Abdoul Aziz bokkal Cheikhul Khadim Serigne Bara ñoom lañ dara jaale woon bis bi ñu ciy sant ku mel ne maam Cheikh Mbaye mi nga xam ne Alaaji Jili Mbaye ku ne xam ne digganteem ak Serigne Abdoul Aziz ba tey boo demee Guy Mbind danga fa fekk turandawu Alaaji Jili Mbaye ñu koy wax Jili Mbaye Mbàkke boo xam ne doomu Serigne Abdoul Aziz Bara la loolu di wëllëre wu yàgg bi ñu àggee ci taxawal bisam boobu ñu dara jaale ko bis bi mu def ci yitte yónnee fa délégation ñëw teew fa ci teewanu rafet wu sell daal di yaxanal ñoom itam seen addiya jëmale ko ci bis bi ak sëñ Modou Bara mi nga xam ne mooy ki njëkk a wuutu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara doon ko xam ne ku ràññee ko la woon ci lislaam ci taxawaayam ci kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara waaye ci taxawaayam ci kër Cheikhul Khadim moom la sëñ Abdoul Aziz Bara wuutu ginnaawam moom itam ñu ko ci doon ñaanal di ko ci fàttaliku waa këram ñoom itam taxaw nañ taxawaay bu yaatu macha allah def délégation ñëw jëmmal biir sëñ Abdoul Aziz Bara boobu ñu ciy sant bu baax nag njabootu sëñ Bara gi yëpp ak mboolem taalibe yi ndax ñoom itam bañ dooree bis ba def nañ lépp lu ñu mën ak lu ñu mënul ci góor ak jigéen waaye njabootu Cheikh Abdoul Aziz gépp dale ko ci ñi nga xam ne mooy ki ci mag comme ni ma ko waxee sëñ Abdou Karim Mbàkke ba mboolem njaboot gi yëpp waaye nag ñu am ñu ci ràññeeku ku mel ne sëñ Sidi Ahmed nga xam ne biñ dooree bis bi këram lañ njëkk a daje moo njëkk a jël addiyaam def ko ci biir Cheikh Abdoul Aziz bi waaye tamit ànd ko ñenn ci njaboot gi ñu defoon ko ay pàcc ci liggéey bu yaatu Louga amoon nañ fa doomi Serigne Abdoul Aziz ñuy wax soxna Aji Mbàkke muy jàmbaar ak kilifaam Cheikh Abdoul Aziz Sall mi nga xam ne moom itam bi ñu dooree bis bi ba ni mu yeggee mu doon ko dina liggéey bi ca gox goxaat yëpp noppalul guddeeg bëccëg ba ñu àggale ko ak soxna Yunus Mbàkke mi nga xam ne moom itam doomi Cheikh Abdoul Aziz la di jàmbaar ànd ak ay doomi bàjjanam soxna Maam Jaara Màngaan ak soxna Mbeen Njum di lawbe Cheikh Mouhamadou Lamine Bara di jàmbaaru kër gi ak soxna Maam Faati Mbàkke ak soxna Maam Ami Lay mi nga xam ne ñoom itam seen waajur wa di xaritu Cheikh Abdoul Aziz Bara soxna Fall Mbàkke ñu taxawaay bi yaatu
jël seen addiya seen teraanga joxe ko ci bis bi ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom itam ay taalibe lañ ñu def lépp ngir bis ba jaar yoon ñu sant ca bu baax a baax ndax première édition la waaye mel na ne yàgg nañ ko def bis boobu nag dafa amoon solo lool ndax dafa amoon liggéey bu yaatu boo xam ne mébatoon nañ ko ngir liggéey ko Cheikh Abdoul Aziz muy benn fondation boo xam ne taxawaloon nañ ko waaye ci bis boobu lañ ko lancé woon muy fondation Kaab Cheikh Abdoul Aziz Bara bañ lancé fondation ba nag am na ay mébét yu yaatu yu mu àndaloon mébét yooyu nag tey jii le 1er juin bii lañ amaloon ndaje mu njëkk ci Guy Mbind ci teewaayu doomi sëñ waa kër sëñ Bara yëpp te suñu kilifa gu baax gu sell ga Cheikh Moustapha moom sëñ Cheikh Matilay di xalifa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara teewe ko ñaanal ñu jotaay ba wéy ñu waxtaanee la nga xam ne moom la ñu naal ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu yoree fa sëñ Abdoul Aziz Bara fas yéene nag dem ci dëkk yi nga xam ne sëñ Abdoul Aziz sañtoon na leen ci ay jamono yu jafe yu yàgg 1936 46 1966 jamono jooju ko sañc dëkk ngir liggéeyal fa suñu borom kooku jàmbar dëgg nga dëkk yooyu nag lañ bëgg a dellu ngir ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon àndoon ak sëriñ bi doon fa liggéey te sëriñ bi ba mu fa nekk ak ñoom nam daan doxaleek ñoom mooy dañ leen daan jàppale ci saayir ak ci baatin kon nag jaadu na ñun ñi nga xam ne ñoo fi way ndono yi muy taalibe yi ak doom yi ak wóllëre yi ak xarit yi ñoom ñooy ndono yi way ndono yi ñu delluwaat nag ci dëkk yooyu ngir ñañ fa bàyyi woon ñu former leen ci jamono ji nga xam ne dina baax nit ñi mën a am ay formation am ay métier yoo xam ne day leen may ñuy def ay transformation yi nga xam ne ay céréales ci àll bi li nga xam moom la ñuy liggéey loolu nag muy loo xam ne nii moom lañ door tey jii ci 1er juin bi fas yéene ko jëmmal moo taxoon ñu daje ci kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara gi mbooleem ñi nga xam ne ñooy njaboot gi ngir ak it yëngu ci wàllum agriculture ak sàmm mbay ak sàmm ndax lu am solo la ci àll bi nga xam ne suñ kilifa yooyu sañtoon na leen ndax looloo taxoon ñu sañ ak jaamu yàlla ak jàng ak jàngale loolu nag dinañ ko wéyal liggéey bi bind ab téere ci moom ngir di ko fàttaliku ndax ñi nga xam ne ñoom la fi nekkaloon doon liggéeyal suñu borom ay mag lañu léegi te li ñu yor ci ay xibaar buñ ko jëlu ci ñoom dinañ dem ba lu bari dina réer moo tax ñu fas yéene defar benn documentaire boo xam ne bu yaatu lay doon ak benn téere boo xam ne dañ koy bind boo xam ne dina fi mën di des njaboot gi di ko saytu di ko xool di ko mën a di ko jëriñoo loolu nag liggéey bi lañ door tey jii ci 1er juin bi ci Guy Mbind fas yéene nag yaatal fondation bi ci gox-goxaat yi fépp ci Sénégal loolu nag dañuy woo Sénégal gépp di leen wax ne rek liggéey bi door na tey jii képp koo xam ne wëla réew sëñ Bara nga taalibi nga sëñ Abdoul Aziz Bara wala sëñ Abdoul Aziz Bara nga mbokk nga xarit nga ñu ngi lay ñaan nga adhéré ci suñu fondation boobu ndax lu ñu soxal la fondation boobu nag biñ ko yëkkatee ki nga xam ne moom la ñu jiital ci kanam muy suñu président d'honneur Cheikh Abdou Karim Mbacké la moom sëñ Abdoul Aziz ki ci des mooy suñu vice président di Serigne Abdou Khadir Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mouhamadoul Moustapha Falilou di Serigne Modou Bousso Dieng di rakkam di wëllëreem kon mooy suñu vice président dina am nag ay membre d'honneur ñooñu nag dinañ leen jël ci biir famille bi ñu nekk suñu ay membre d'honneur ñoo xam ne ñoo ñuy jàppale ci liggéey bi ñoo ñuy wéy dañuy xelal ci liggéey bi ànd ak ñoom ci liggéey bi kon nag ñu jàpp ne rek liggéey bi door na tey moo tax nag ñu fas yéene nag gërëm ñëpp ñoo xam ne àndoon nañu ñoom di liggéey ci ndoorteel liggéeyu journée bi ca moo waral li ñu taxawal tey muy fondation bi ndax nit ku baax di ko fàttaliku dafa am solo moo tax nag ñu ne at mu jot fas yéene nañoo def journée boo xam ne journée culturelle bi dañ koy wéel at mu jot ñu ciy fàttaliku suñu waajur woowu suñu kilifa googu sell googu ku liggéeyal Cheikhul Khadim mais ku liggéeyal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ci kër ci toolu l'islam bi kon nag mu waral tey jii ñu fas yéene sant
mbooleem koo xam ne yaa ngi taxawoon jàpp ci bis bi ku mel ne ma di ña nga xam ne moom itam doom la wala la ci kër gi moom moo jëloon en charge ne dina taxaw documentaire bi incha allah kooku tamit ñu ngi koy sant bu baax di sant Sëñ Abdou Samad Mbàkke mi nga xam ne moom itam jàmbaar Cheikhul Khadim la di liggéey ci kër Cheikhul Khadim liggéey bi ràññeeku moom itam bi ñu yëkkatee liggéey bi dafa taxaw ci suñu kanam ànd ak ñun ba pare ñaaxaat ñu ne dina wéy di ànd ak ñun ci liggéey boobu ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy taalibe Cheikh Mouhamadou Lamine Bara yi kon ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm di wax ne rek liggéeyu fondation bi door na kon nag ñu ngi ciy woo mbooleem ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci biir réew mi ak bitim réew te di ay taalibe ñu ànd ak ñun ci liggéey bi di jaajëfal tamit ñenn ci taalibe yi ñi nga xam ne ñoom itam daan nañ góorgóorlu bu baax a baax ci wàllum tas xabaar gi muy Cheikh Bara Diop sëñ Amadou di xarit di wëllëri ci kër gi ñoom itam depuis ñu ànd ak ñoom ci njëlbeenu bés bi ba ci ndoorteel ba tey ji fu ñu jëm ñooy ànd ak ñoom ñooy yaatal xibaar yi ba nit ñi mën di jot li nga xam ne moom la ñuy tënk ak di ko naal ci bis boobu kon daal ñu ngi sant ñëpp te di leen gërëm di wax ne rek ñu wéy di taxaw ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu door tey ji waaye nag di wéy tamit di taxaw ci bis bi nga xam ne moom la ñuy defal Sëñ Abdou Aziz Bara ci Ndakaaru nga xam ne at mu jot fas yéene nañ ko di ko amal ci anam yu rafet yoo xam ne nii yu sell lay doon comme ni ko Cheikh Abdou Aziz Bara daan doxee daan doxee ci ak dundam. ki nga xam ne moom la ñu dara jaale fondation bi muy Cheikh Abdou Aziz yitteem yëpp liggéeyal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara la woon kon nag fondation bi moo fi nekk di liggéeyal Cheikh Abdou Aziz di liggéeyal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara waaye di liggéeyal Cheikhul Khadim ci fépp foo xam ne ku bokk ci yoonu murit wi wala ab jullit ma nga fa waaye ni mu yaatale ay banqaasam ci biir réew mi noonu lay yaatale ay banqaasam ci bitim réew dañ fa samp ay cellules fépp ci àdduna bi ngir yaatal ko dem fépp taalibe ya fa nekk ñu responsabiliser leen ànd ak ñoom ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu door ci biir réew mi waaye moom lañ fas yéene yóbbu ca bitim réew ngir yaatal ko ngir gën koo may doole ba liñ bëgg a def ci yoon wi ñu mën koo def liñ bëgg a def ci lislaam waaye liñ bëgg a def ci Sénégal ndax fondation bi ñëpp la am njaboot gépp Sëñ Abdou Aziz Bara ñëpp la fi nekkaloon kon nag noonu lañ fas yéene doxee jaar ci li nga xam ne moo nekkoon ay tànkam waaye jaar ci tamit li nga xam ne moom la ñu bàyyee ci ndono ni ñu war a taxawee ci réew mi wala ni ñu war a taxawee ci njaboot gi ni ñu war a taxawee ci lislaam kon daal fondation bi mi ngi noonu ñu ngi ci woo ñëpp ñu nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu jàpp ci lépp lu ñu man ca xam ne liggéeyal lislaam rek moo ko tax a jóg